Jaar kontaanee jox cër kon a mbokkum réew mi ci chaîne C'est le bon TV tey nag moddu séeréer laa leen may moddu traditionnel jël drapeau Sénégal rango ko def ko genre mbubbu été bi bu ñu nekkaan ci làmb wala ñu dem ci dëkk séeréer yi dama daan gis séeréer yi été bi nii la ñuy rango waaw pour tàngaay bi ne ci plage bi donc mu nekk tenue traditionnelle waaw boo xam ne nii dafa am solo séeréer yi ak joolaa yi xam nañ li may wax Casaase yi ak ñi nga xam ne ñooy séeréeru ñoom yi kay nga xamante ni a fogolo séeréer mais sim naa nun maa ngi nuyu ñëpp a ñaaja o ndik rek maa ngi nuyu ñoo joor jonwaar fim la caaran baasul baasaar munde Félir dëkk séeréer il yooyu yëpp nga xam ne man Kona mbokkum réew mi dama fa daan dem di bëre ñu adopté ma daanaka man fils adoptif la des séeréer man séeréer yi ñoo ma adopté dama daan dem ci àll bi nekk fa 6 mois nekk ci biir séeréer si ñu may jàngal culture ñu may jàngal àdduna bëgg ma lool nag ba ma fekkee seen biir sax da ngay foog ni séeréer laa kon Sénégal yëpp benn la te doomu bambara laa sama yaay di naar kon mu wane ni kon culture Sénégal lépp benn la Afrique en général peuple yëpp benn la ñu kon noonu laa ni leen nuyoo ñii laa demee woon place de la nation ci manifestation populaire bi nga xam ne moo amoon pour la démocratie du Sénégal léegi nag manifestation bi ñun Kona mbokkum réew mi ak waa C'est le bon TV bu dee gan nga ci chaîne bi dawal gaaw nga abonné ndax ku am ñaari junni yoo may ko ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV donc du coup su dee gan nga ci chaîne bi demal nga abonné ndax loolu farata la nga massifier léegi nag manifestation bi la ñuy waxtaanee parce que Senghor da doon wax l'émotion est noire mais la raison est hélène Senghor da doon wax ni Sénégal wala peuple africain dafa émotif dañoo yor jikkoy ginax suñu logee benn gerte rek fekk ne àdduna foofu la yem et le combat vient à peine de commencer damay bañ ñu naagu te ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la damay bañ ñu focus ci ndam li ñu yàlla may ba fàtte ni su dee guerre la bataille bi rek la ñu gañee gum mais gañee guñu guerre bi te guerre bi la ñu bëgg a gañee naka la ñuy def nag ba gañee guerre bi ak naka la ñuy def ba egg fa ñu jëm te obstacle bu taxaw suñu kanam ñu xam nan lañ koy contourner comme niñ ko defee ci manifestation bi ci laay ñëw manifestation nag bu amee da ngay xool avant pendant et après kon nag manifestation le 8 bi dañuy analyser discours yi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm ni ko sama grand théol Kowelo di waxee man ma leen di woowee waa kër Dajjal discours bi niñ ko doon manipuler jeunesse bi pour ñu bañ a ñëw ci manifestation bi pendant la manifestation am na discours ak intoxication yu ñu doon def ngir bañ manifestation bi réussir après la manifestation tamit am na discours bi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm doon nañ ko tëgg ndax ñoom fi mu toll nii ils ont des problèmes avec les médias traditionnels les médias traditionnels nag soo gisee ma leen di tudd chaque jour mooy médias yi nga xam ne ñoom lañ tàmm seetaan ay RTS ak et cetera exception Walfadjri mais les médias traditionnels ak les politiciens nga xam ne ñoo fi nekk depuis 60 ba tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon participer ci nelawu askan wi léegi nag yeewute askan wi du leen neex ndax bari na fi loo xamante ne tey bu dul woon internet wala Ousmane Sonko mu sell mi ñuy bañ a tudd du musa leer te du leer mukk te ñoom ñooñu ñëpp xamoon nañ ko ba ci opposition xamoon nañu lu bu baax da ngay gis ku nekk opposition sax du ñemee dévoiler yenn yi parce que dafa bëgg bu toogee nguur loolu nekk avantage am mais maintenant Ousmane Sonko la ñu gis ak les réseaux sociaux ñuy leeral askan wi seen xaalis ñuy leeral askan bi di leen focus ci intérêt di leen focus ci seen deniers publics di leen focus ci seen réew nu muy doxee ba tey jii sénégalais yëpp ils sont conscients et concernés et sentir coupables et sentir seen devoir ni dañoo li réew mi mel ñoom bokk nañ ñi tax mu ko mel te jeunesse bi dañ doon dégager seen responsable ndax boo nee politique man politique ma booy ñun politiciens yi baaxuñu ñoom ñoo ci jublu woon loolu réduire milieu politique bi nga xam ne ñoom lay doon après ñoom seeni doom seeni sët parce que ñoom ñoo ko réduire ñaawal ko salteel ko tilimal ko ku mel ni Bamba Fall ak ñeneen ñi ci topp Idrissa Seck noonu lañ mus a doxalee transhumé salteel langue politique bi xas kii tey bu subaa nga tagg ko léegi nag ba tax na boo dee gor da ngay rusa sax bokk ci si ñoom te loolu ñoom lay avantage parce que ñoom ñoo ci jublu loolu ndax réduire ko ba nga xam ne ñoom rek ñoo fay nekk te boo xoolee loolu réussir nañ ko ndax en 1960 jusqu'à maintenant les mêmes têtes ñooy gouverner le Sénégal léegi nag dafa jot ñu ne leen dafa doy léegi nag dafa doy boobu nag ñoom du leen arranger parce que kuy dundee nelawu askan wi du bëgg nga yeewu kon donc ñun damay dégg kenn mu naan je ne ferai jamais la politique ñun ndaw ñu naan nga tu es compétent tu es expérimenté tu as tes diplômes am nga dal am nga xel am nga patriotisme am nga ay valeurs mais ragal rus ngaa wax ni politicien la ndax ni ko gars yi di defee te la politique c'est l'art de bien gérer la cité yow ndaw bi soo ñëwul def politique tu n'auras pas des postes de responsabilité et si tu n'as pas des postes de responsabilité tu ne peux pas diriger wala nga doxal sam réew
Au contraire, da ngay mujj di ñaxtu di mer. Si tu as la possibilité de faire la politique, fais-le. Parce que si tu ne fais pas la politique, les imbéciles de politiciens vont faire la politique et viennent décider à votre place. Si tu ne fais pas la politique te fait. Kon ñu xam ni tey mentalité Sénégal li ñu gënoon njëkk bëgg a effacer si ñoom mooy que politique nekkul lu bon. Defe naa Ousmane Sonko loolu réussir na ko maanaam gëmloo Sénégalais ak jeunes yi moom ñoom Barthélémy Dias ak ñëpp xamal jeunes yi ne leen politique du lu bon. ni ko gars yi di defee moo bon mais politique li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon def boo ci génnee politique mu jeex li saxaaba yi doon def ginnaaw yonente bi boo ci génnee politique mu jeex ndax dañ daan xañ seen bopp nekk amirul mu'minin na di jox jullit ñi bañ mën ci joxe exemple si Seydina Omar ak ñëpp dafa tax ba ne bu benn waa Màkka lekkulee sama responsabilité ndax mien la yàlla def ma nekk amirul mu'minin man maay moom dafa sentir coupable ci bépp jullit bu lekkul wala nekkul en bonne condition moom Seydina Omar moom mooy coupable bi parce que moom mooy njiitu amirul mu'minin moom mooy njiitu jullit ñi façon jiit yooyu ak façon politique yooyu loolu la ñu bëgg a tekkalaat loolu la ñu bëgg a approprier ndax loolu mooy vrai sens su politique pas que gars yi ni ñu koy defee boo faloo fal say mbokk sàcc alalu askan bi tëj say noonu falu enrichir sa mbokk falu dem sa yoon askan wi di continuer di appauvrir wu di gën a dee loolu noonu nag lañ ne dafay dem léegi nag dafa am ñoo xam ne loolu dafa leen avantage kon ñooñu duñu mus a d'accord muy ñi ciy bénéficier wu ak ñu yor pouvoir bi ak ñoo xamante ni ñoo nekk ci pouvoir bu ñëw ñu ànd ak moom ci logique bi muy nootee askan wi ndax lan leur propre intérêt léegi loolu noonu moo nekk di leer loolu noonu moo nekk xale yi sénégalais yi di ci focus ndaw ñi di ci focus ba nga xamante ni tey mënatoo wax lu dugg seen bopp lu dul bonne gouvernance gestion sobre et vertueuse mënoo wax lu dugg suñu bopp lu dul patriotisme mënoo wax lu dugg suñu bopp lu dul valeur lu dul lan doxalin bu baax ndax dañoo góor réewu Afrique yoo xam ne tey ñoom en 2000 wala en 2002 wala en 99 ñu ngi woon ci guerre xoolal ay Rwanda ñu commencé dañu romb ndax lan dañoo am ay valeur dañoo am ay njiitu valeur kon ñun loolu la ñuy rêvé léegi nag manifestation bi on parle pas du train qui vient à l'heure discours yu fa jaar yëpp discours yu ñu war a maintenir la discours yu ñu war a téye la ndax Macky Sall lañ ko donnee Ousmane Sonko damay wax ni élève u Macky Sall la parce que discours yi muy téye yëpp Macky Sall moo ko doon wax en 2011 ñun li ñuy wax yëpp ci Macky Sall lañ ko déggee moom moo ñu wax ni mbedd mi moom moo yor pouvoir bi moom moo ñu wax ni le peuple est souverain moom moo ñu wax ni troisième mandat du fi am Ablaye Wade moomul nit ñi su fi bëggee def troisième mandat wala troisième candidature dañ koy déloger ci palais Macky Sall moom ak Idrissa Seck ak ñoom ñëpp ñoom ñooñu jàngal nan la ñuy manifester ndax 23 juin ñoom ñoo gàddu xeer Moustapha Niass gàddu xeer taxaw am 70 ans di xeex léegi nag ñoom mënuñ ñu jàngal nan la ñuy nangoo am réew ci dictateur ba pare ñoom ñu nekk ay dictateur ba pare ne déedéet ku génn ci mbedd mi nit ku bon nga ku génn ci mbedd mi da ngaa ñàkk fayda Sonko dafa bëgg a denc ay waa këram rey la loolu du jàll. léegi nag moom message boobu lañ doon tenir avant manifestation pour lan pour xuq ndaw ñi te loolu seen gàcce la seen gàcce la lan moo tax mu nekk seen gàcce parce que li tax mu nekk seen gàcce mooy ñoom réewum démocratie opposition. bëgg a jóg wala société civile ne damay def manifestation ñoom ci seen bopp di alerte ndaw ñi kon kay mooy wane ni on n'est pas dans un pays démocratique on n'est pas dans un pays de droit on n'est pas dans un pays bi nga xam ne ay institutions yu fortes la am parce que droit de manifester droit de marche moom mooy démocratie lu gën a primaire ci démocratie mooy que ku am lu ko naqari def déclaration mooy yëgle ne damaa bëgg a def manifestation bërëb sàngam préfet de Dakar ñu autoriser ko ba pare protéger citoyens yi fay ñëw ñun manifester ci jàmm dellu loolu bu mënatul am sim réew rek réew moomu amul démocratie te ñoom ñoo ko wane ñoom ñoo taxaw di alerter ñun lañ ñoo bëgg ñun ndaw ñi naan suñu yaay yi téye leen seen doom yi ndax Ousmane Sonko da leen a bëgg a raylu ndax da leen a bëgg a manifester loo mais manifester ça n'a rien à voir ak rayante kon lan moo fi indi loolu mooy lan mooy que nax gi ñu yàgg a naxee toroxal gi ñu yàgg a bëgg di toroxal moo tax ñu bëgg ñoo téye parce que dañ ñuy manipuler léegi manipulation boobu nag jàllul ndax barki dem gis ngeen place de l'Obélisque ba ci jour manifestation bi ñu joxe ay intox naan ay rebelle ñoo ñëw di rayante fii ay xale am na benn ay kii yu doon ñëw dañoo def soog ci yoon bi ngir lépp ngir ralentir mais malheureusement le peuple est tellement en avance sur vous les politiques vous leen système bi ngeen doon teg jàllatul il faut arrêter ngeen reculer ngeen ñëw confier wu ngeen ñëw ranger wu ci ginnaaw peuple bi ndax loolu moo leen di may ndam. beneen bi ci topp après la manifestation il y a eu un autre discours bu amaat discours boo xam ne ñoom it lay gën a tuutal ñoom it lay gën a toroxal ndax ñoom ñoo taxawaat sans vergogne sans benn honneur ne ñun la ñuy baraatine waat en même temps léegi nag ñun ñëpp focus nañ gis nañu ñoom façon bi ñu doon teg
gis nañu kon lan mooy ndam lan mooy rek moom lañ ragal mooy manifestation lan mooy mobilisation léegi nag def ko Dakar doyul ndax peut-être on a gagné la bataille mais pas la guerre dañ ko war a organiser sur toutes les 14 régions du Sénégal et les 46 départements il faut que ça soit clair parce que Dakar rek du Sénégal il faut que ñu fexe organiser ko en même temps sur toutes les régions du Sénégal loolu moom mooy guerre bi ñu bañ a focus nag ci ndam lii ñu am foog ni le combat est terminé non ça vient juste de commencer course de fond la du course de vitesse il faut que ça soit clair donc loolu laa amoon lu may wax léegi nag beneen bi discours ki nga xamante ni moom mooy Abdou Bara Dolly xëy na moment bi du moment wu filtre je comprends bien moment bi moom du moment wu filtre moment bi moom moment de booloo la moment de rassembler même bu fekkee ni sax bokkuñu ay idéologie politique wala bokkuñu ay concept wala bokkuñu ay discours mais moment bi du moment wu tàqalikoo moment wu boole suñuy force la mais nag da ngeen maîtriser ñenn ñi parce que am na ñoo xam ne seen discours dafay affaiblir suñu combat te ñun suñu combat soxla mën nañ nekk sax ay pion yoo xam ne dañuy ñëw ci biir jaxase dem nga xam ne discours bi manifestation bi yëpp day jaar yoon mais dinañ fexe ba sabaxal ci discours boo xam ne dañuy xeeb opposition bi loolu tam mën na nekk seen combat parce que il ne faut jamais dire jamais politiciens yii nii dañuy ñàkk pexe rek fu coow bari rek la ñuy dem genre Bara Dolly yi man ñooñu laa ko gisee moom dafa bëgg a maintenir poste député moo tax fu mu yaakaar ni mbooloo ma nga fa lay dem pour maintenir ko parce que amul base politique léegi discours bi mu tenir nag ça n'engage que lui parce que ñun wax yu ñàkk teggin googu xaaruñu ko sax ci ndaw yi nga xam ñoo bokk ci combat projet bi waxuma la ak magum jëmm bu toll ni moom kon discours bi nga wax Abdou Bara yow la concerné ça n'engage que toi xamuñu nag lan moo tax nga wax ko waaye wax du suufe nga wax du ñàkk teggin nga wax ndax ñun ànd ñoo kenn ci lu dul dëgg bu ko Ousmane Sonko waxoon tey ñu dal ci kawam ñu raw sax nu ñu dalee si sa kaw parce que wax ji moo ñàkk fayda wax ji moo amul valeur sénégalais yi jeunesse bi soxlawuñ loolu ñun valeur la ñuy xeex ak li nga xamante ni moom mooy droit ak dëgg munoo di xeex lu baax nag ba pare di wax yu bon wax yu indécent yoo xam ne amul lenn lu muy yokk combat bi wax jooju nga wax tey jëmale ko ci Macky Sall en tant que président de la République amul benn sens c'est insensé te xaaruñu ko woon ci député du peuple kon tey ba tey li ñuy xeex yow da ngaa bokk ci ñooñu yow Abdou Bara Dolly parce que ñun les république de valeur la ñuy xeex république de droit respect joxe ay culture ay valeur bañ a insolent layal wala contre wala xeex li baaxul ci réew mi jarul saaga il faut que nga nekk ko amul xel rek pour wax lu bon pour wane li doxul ci réew mi li doxul ci réew mi mën nga koo wax ci dal wax ko ci fermeté wax ko ci xel wax ko ci xalaat te doo tuutal say ñoñ ndax benn kër njugub heure bu laqee la kaala kër bi tax tey jii xoolal manifestation bi réussite bu mu am mais sa benn discours boobu tey moom la gars yi di tenir daal di ci juger nag toute l'opposition daal di ci juger toute yeewu askan bi te yeewi askan bi waxuma la yeewi sax mais xale yi doxee ñuy jóge Fuuta ñuy jóge Tamba ñuy jóge lépp soxlawuñu woon genre discours boobu taxu leen a jóg suñ ko bëggee xool dañuy dem seeti Adamo ay saaga ku ko nama seet xam nga koy dem jàpp ji nga seetaan ko Adamo ñun soxlawuñu ay saaga l'insolence est l'arme des faibles à défaut d'argument l'homme devient agressif il faut arrêter ces genres de discours xaw ma nag loo ci jublu mais c'est insensé te soxlawuñu discours boobu noonu dañ ko soxlawul Abdou Bara pour une autre fois kon encore une fois li ma leen di wax rek mooy loolu moo doon chronique bi tey di leen wax ni c'est le bon TV la chaîne du peuple ko am ñaari junni yoo mayal ku la neex soo bëggee dëgg jàppal c'est le bon TV yes we can yox la jëli ko asalaamu aleykum wa rahmatullah